xaj mu nit damay ñëwaat ci beneen question muy gàmm lan mooy cosaanu gàmm ci Sénégal ak ban rôle la ci Seydil Hadji Malick joué ak fan la yóbbu gàmm. waaw Wilane jërëjëf da nga laaj lu am solo muy gàmm gis nga zalika fadlullahi yutihi man yasha ngëneel yàllaa ko moom moo koy jox ku ko neex xam nga bu ñu nee gàmm rek xel yëpp dem Tiwaawan ba dañ naan gàmmu Tiwaawan Cheikh Seydil Hadji Malick moomul gàmm waaye cëram la ndax yonent bi ñëpp a ko bokk yonent bi ñëpp ñoo ko bokk Cheikh Seydil Hadji Malick saxal gàmmu indi gàmmu ngir lan fàttaliku si juddu Sayyiduna Muhammad bi ñu ko laajee ne ko waaw daje bi ngay daje naan da ngay gàmmu di tagg yonent bi loo ci jublu mu ne xanaa jéem a toppandoo yàlla gis nga Seydil Hadji Malick lépp lu mu def boo ko toppee fekk ko ci alquran waaye boo ko toppee fekk ko ci hadis moo tax kenn mënu koo dut baaraam Cheikh El Hadji Malick ne li tax may tagg yonent bi di màggal juddoom dama koy def ngir toppandoo yàlla na ruumu sanaa al Mustafa baada ma ata sanaaun min al haadil jamilu mu ne ñu ngi sàkku jéem a tagg Sayyiduna Muhammad tagg goo xamante ni yàlla ku njëkk a def ndax yàlla moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima loolu rek gàmmu la ndax bu yàlla ne man yàlla maa ngi julli ci yonent bi ak malaaka yi ñu ngi julli ci yonent bi julli leen ci yonent bi boo demee Tiwaawan ñu ne wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al muxtaari fi lqidam loolu salaatu ala nabi la kon ñu ngi julli ci yonent bi fa tabarakallah sanu xaaliqin Hadji Malick ne li tax may tagg yonent bi yàllaa ko njëkk a tagg ndax boo demee ci alquran da nga fa fekk fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza alqalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi lamri fa iza azamta nag fa tawakkal ala allah yàlla ne yonent bi nooy gi nga nooy ak jikko ju rafet ji nga yor moo tax mbooloo mi la topp la waaye boo xatoon xal wala ngay boddi waate doo am li nga am yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim ñu ne waaw jikko ji gën moom nga am Cheikh Al Hadji Malick Sy Maodo ibnu Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz ne déedéet jikko ji gën a kawe ci jikko ya jikko yonent baa ko gën a kawe kon gàmmu tagg yonent bi la kon gàmmu fa tabarakallah sanu xaaliqin màggal yonent bi la coow li nag bari na ci coow li bari na ci burdu yi nga xamante ni moom ngeen di gis ixtilaaf dafa am dañu ne ci premier fanu weeru gàmmu ci la yonent bi judd ñii ne ñaareelu fan ba ñii ne ñetteelu fan ba ba ca gën a siiw fukkeelu fan ak ñaar waaye jéggiw ko waaye ci Cheikh Seydil Hadji Malick créé li nga xamante ni mooy burdu na ñun su weer wi teroo bët bu set nañu def lan jàng benn burdu boobu ñuy jàng nag Wilane saa yu ñu ne amin tazakkuri jiraanin bisi salam mazajtadam an jaramin nuqlatin bi dam bayit bu ñu yëkkati rek teg ca mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim kooku julli ci yonent bi la kon ñaata salaatu ala nabi la Cheikh Seydil Hadji Malick fexe ba ummatu Seydina Muhammad di ko def su weeru gàmmu teroo te ci mbooloo lañ koy def la fa nekk ci ay làmmeñ yu wuute la fa nekk ci ay at yu wuute la fa nekk ci ay xeet yu wuute kenn ku nekk di julli ci yonent bi lii kan moo ko mën a dindi ci diine kan moo ko mën a dindi ci diine moo tax su ma déggee ñuy wax naan gàmmu bidaa la sama xel dee dem ci Serigne Cheikh dafa ne qul li sauli fa bidaatun mardiyatun ahsin biha min bidaatin lam tujhadi nee na tontul ki nga xamante ni mooy wax naan gàmmu bidaa la ne ko waaw bidaa bu ñu gërëm la waaye mënu masumaa gis bidaa bu gën a rafetee nii nga xamante ni mënoo koo jam ndax kenn mënta weddi ni lépp diine la ndax boo demee ci alquran fekk ko fa kon burdu Cheikh Al Hadji Malick moo ko indi fii ci réew mi ba tey jii foo mën a dem ñu ngay burdu ngir lan nañu màggal gudd yonent bi bu ñu ko defee nag fukkeelu fan ba ak benn ñu ne nañu noppalu dallu fukkeelu fan ak ñaar nag ñu génn fas yéene waxtaane nag mimi ya bu maam Cheikh Seydil Hadji Malick waxtaane ay jikko yonent bi alayhi salaatu wassalaam Wilane